auzu billahi bismillah barke borom Tuubaa mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen baalu xaq tey ñaan Cheikh Mountakha moom Serigne Bassirou saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam noonu la ñu ñaanalee Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall saa borom yàlla yàggal ko sunu kanam di santaat yàlla mi borom jaam ñi gannaaw ba mu ñu xéewalee ñu toogaat sunu plateau bi di Bamba Fépp ci sunu site bi di Kifne TV saa su ne ñu dalal fi ndaanaan boo xayta ni ku ñëpp ràññe la ci yoon wi mu nekk dafa yëngal yàlla tey nag ñu dalal kenn koo xamante ni ñëpp ñoo ngi koy bàyyi xel muy Serigne Alla Akassa di nuyu mboolem seen ñi nga xayta ni saa su ne ñoo ngi bàyyi xel émission bi di topp émission bi di Bamba Fépp seen mbokk taalib Massamba Ngom Bichri moom Serigne Saliou Serigne Alla salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Massamba. maa ngi lay siyaare bu baax. di la ñaanal jàmm. di am mbégte ci liggéey bi nga ànd ak ñun tey jii. fas yéene ci liggéeyal sëñ Tuubaa. alhamdulilah maa ngi lay siyaare bu baax. ok dellu siyaare Baye Alla ñu am yéene bokk ak yow plateau bi saa su ne ñu ci dalal jànkat Alla Akassa ñiy jàkkaarloog Alla Akassa bu ñu bëggoon xam kan mooy Alla Akassa ana lan nga leen di wax. waaw kay sëñ Massamba Alla Akassa moom. ndongal xasaayit la. ndeysaan. di setub si Aliou Diouf Lambaye. macha allah. maa ngi dëkk Touba. waaye nag dama fay ñëw ngir bay sama waar. ndeysaan. Ndakaaru laa féete. waaye nag Touba mooy dëkkuwaay bi. mu bokk nag ci kër goo xam ne. kenn ku nekk xam na ko ci yoonu murit. ndeysaan muy kër si Aliou Diouf Lambaye. fu ne lan ñu gis waaye nag. saa su pënd bi wuree rek. Lambaye la ñuy ñibbi. wér na. dama koy faral di wax naan fu ma mën a nekk dama faa ne noonu rek waaye. Lambaye mooy sama dëkkuwaay. ndeysaan. maa ngi leen di siyaare bu baax waa Lambaye. di nuyu sama waajur soxna Bousso Diouf. macha allah ak mbokki Lambaye yëpp. ndeysaan. sëñ Massamba. jërëjëf Serigne Alla moo ngi dëkk Lambaye waaye lu mu guddi Lambaye lay fanaani. waaw sëñ Aliou Diouf Lambaye di ñaan saa borom yàlla jàmbaaru borom Touba jooju nga xam ne bu ñu tuddee ci yoonu murit tudd sëñ Aliou Diouf Lambaye tudd sëñ Mor Mané Mbaye rek xel yëpp dana dem ci borom pas-pas yu rëy yooyee. kon bu sëtam toogee fii wàcc loolu yëpp xam ni kat lépp borom Touba xasaayit la mu dëgmal xasaayit yi. Alla Akassa ana la ma la dugal ci njàngum Akassa. njàngum Akassa nag Cheikh Massamba. daa doon loo xam ne daf maa yàgg a neex. ndeysaan. ndax man njàngum aw laa njëkk a def. di ca roy sëñ Mara Seck. ndeysaan. ma ci jógee roy naa ku ñuy wax sooy mbuub. mujj gi ma génnaat ca di sikkar lu yàgg. ndeysaan. waaye bi may dugg ci Akassa ji. moom xaw ma nu mu demee damaa xëy rek. affaire bi jàpp ma ne ci. ndeysaan. ba noppi ak mokkal gi nga kiy mokkal xasaayit bi. ak jom ji nga kiy def. ngir fanaanee taxaw di jàng ba bët set te doo tiim ab téere. ndeysaan. njàmbaar googu ma daan gis sëñ Akassa Samb di ko def. loolu tam jokk naa tax ma dugg ci. njàngum roy Akassa. loolu moo ma ci dugal ak bëgg gu ma bëgg xasaayit ak juddu gi ma juddu fekk sama waajur nekk ci. ndeysaan. di ci yëngu bu baax. ma dëkk ak ñoo xam ne tam ay nitu xasaayit lañ. ndax Touba moom. boo fa yoroo moom leneen lu la ñor lu xasaayit rek. wallaahi. def nga loo wërta def. wér na. te loolu ci lañ ma nàmputal. ndeysaan. ba ma nekkee tu tànk ba ni ma nekkee mag. am yëpp ci laa ne. ndeysaan. loolu moo ma xiirtal ci ma doon jàngkatu xasaayit. dëgg la. loolu nekk la. jërëjëf sëñ Alla loolu moo la xirtal nga doon jàngatu xasaayit bay topp Akassa ba foo la jàngee xel yëpp dem ci Akassa Samb waaye dañuy far di wax naan jotaay bi comme jotaayu xasaayit la te dañuy far naan bu saxaar jibee gaar faw rek mu korne an lan ngay bégalee sopp yi nga xayte ni ñoo ngi topp suñu jotaay bi. auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun barke borom Touba.
من سن خلاي من سن خلاي يغني أو يضر فساد في دارين سوكت ودر من سن خلاي يغنى أو يضر فساد في دارين سوكت ودر الدر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الدر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الدر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأعباء الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأعباء حمدا لربي غافر ذنب لنا قابل توبنا للفي بلا ثم صلاة وسلام مسديم وسيلة سيدنا الكريم محمد والآل وصحبه ما غفر ذنبه لشيئنا با هذا إن اليوم قد ندمت من كل ما جنيت مستفلت إذا أجل أمورا في خيرات تالس الجلال مولي خيري وسرت للحوا ولسيطان والنفس أسيرا جاني فقلت تائبا بلا تواني متقيا قرآن القرآن يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اقبل توبنا بجاي خيري كل خلق أحمدا عليه صلي ثم سلم سرمدا واغفر لما اعتقدت بالجنان واغفر لما نطقت باللسان واغفر لما لمست باليدين واغفر لما مسيت برجلين واغفر لما نصرت بالعينين واغفر لما استمعت بالأذنين واغفر لما أكلت بالبن وما بالفرج قد عصيت يا رب السماء واغفر لما خدمته بفضلك واغفر لما أخذته بمنك واغفر بجودك لما أسرت واغفر بلطفك لما أعلنت واغفر لما علمت يا ذا الكرم من الجناية وما لم أعلم واغفر لما علمت مني وعدك في أمد أو في خطر بيوفك وآتني حسنة في الدنيا وفي خد وياسرا لسويا ولا تؤاخذ عبدك ضعيفا بدون فيه اسلام تسلطيفا واغفر له واغفر لوالديه واغفر لكل من نمي اليه واغفر لشيخه وشيخ شيخه وشيخ ساك شيخه ثم شيخه ولجميع المسلمين الترى والمسلمات لهم جرى وصليا مع سلام خطفا على سفيه سفهاء المستوى والآل والأصحاب أهل الأوب ما نال دائب خبر التوبة ما نال taibun xabola taw bi barke maam Borom Tuuba maanaa la taibun xabola taw bi ndeysaan jërëjëf Serigne ndeysaan Allah akasa ci njàngin wu am solo wi nga xamante ni indi nga ko ci njànginu akasa muy xasida goo xayta ni njàngin wi wér na te njànginu akasa kuy noflaay doo ko jàng kuy tappalit doo ko jàng akasa ku ko bëgg amaana da nga ko bëgg ci pas-pas bi muy def ci njàngum akasa ci njàngum xasaayit yi kon ku gis ni ngay jàngee xam ni jox nga yitte xasaayit yi waaye jox nga war may sëriñ bi nga xamante ni moo bind xasaayit yi rawatina xas dëgg nga ubbee muy man zanna waaye Borom Tuubaa di ci wax lu am solo
muy addur wa nafs min arrahmani laysa min bidaani wa sudaani njëriñ ak loraange di jóge ci kenn ku du yàlla mi borom jaam ñi kon loolu rek doy na sëkk ci jaam bi ni mu war a kennele yàlla jaam bi ni mu war a bëggee yàlla waaye tey si tey Sëñ Alla buñ bëggoon wax sa diggante xasaayiti te ku xool barki Demba Ndiaye Cheikh Mountakha ni mu yëkkatiwaatee xasaayiti te xasaayit du mës a laal suuf ana ban jàngat ngañ ci indil te diir ba nga dalee jàng xasaayit ba tey ana lan nga xamante ni lan nga mën a baaxee mbokk taalibe yi ci jëmm bi nga xayte ni moo ngi roy akasa booba tey lan la la jural. waaw sëñ Massamba. maanaam jëmmi roy akasa rek. bu ma la di jàng xasaayit. ci roy. ndeysaan jëmmi si akasa sam li ko roy. loolu day maye personnalité. ndeysaan. day maye ab yar. day maye xam sa bopp. day maye xam fi nga war a dem nga di fa dem. fi nga war a dem nag moom. xam fi nga war a dem. nga xam fa wootu dem. dëgg la. te si akasa sam li nga xam ci moom boobu. nit la koo xam ne. ko am tawfeex. ndax Serigne Saliou Mbacké du ci xam sunu waay. ci sunu waay ji. ku muy woo di la jàngaloo di la woo di la jàngaloo di la woo di la jàngaloo ba di la jox xaalis. ak mbàjj. di la ca am ay wax yu la cay wax di la ko dégg. kooku xam ne am na fa suñu borom teg ci xasal. wallaahi. te Sëñ Tuubaa kat ndimbal mi la am. ma ne karaamatu xatee bi. fi xidmatil maajidi. wallaahi. am na benn woykat bu woy ne. julli ga mu def ca biir géej ga. nga waarul jëmmam. nga mbindam loxoom. ay jëfam di jaaxal jëmmam. wallaahi. Ahmadou Bamba mii. yàlla moo nu tànnal jëmmam. ci kii ku ko noonu bu ëllëgee. ñaari mooy këram. wallaahi. borom Tuubaa. Sëñ Akasa bi ma ko tàmbalee roy ak léegi. gis naa ci sama jëmm yoo xam ne nii bu ma ko roy doon. doo ko ci gis. du ñëw dëgg la. donte fu baax laa bokk. ndeysaan. ndax. yu bari yoo xam ne nii daan naa ca ne. bi ma ko xamee. bay déglu ay waxam mooy wax nit ni mu war a mel. ci laa gën a xam man nii kat ne am na feneen foo war a nekk foo xam ne nii. du fii. man jàppoon naa ne loolu ab xeex mënuma may xaalis. dëgg la. waaye nag suñu borom boolee ak moom. ndeysaan. ma koy roy. boo déggee muy jàng fenn ma bàyyi ko yi daw dem. léegi dem na ba ñaan gi ñuy ñaanal moom. ak xasaay bi wëlbati bi mu wëlbati ci suñu kaw. dem na ba buy jàng fenn duñ am. tey cofeel gi ma am ci moom bu ma amee ne moom dinaa ko woo fekk mu jàpp. ma ne daf may teengal. wallaay fekkee demewut noonu. demewut noonu. ndeysaan. lu mu bëgg la koy fonk bu baax a baax a baax. léegi te doomu aadama. kenn doyut. dëgg la. boo dee jógee Cheikh Massamba bu yàggee léegi mu def ci sa kanam loo xam ne da nga naan kii de. wallaay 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 wallaay. xasaay yi nag moom. mooy loo xam ne nii ñun jàngkatu xasaay yi. moom la ñu am. te Sëñ Tuubaa it xasaay yi la. barki Serigne Touba. ndax loo xam ne jàpp leen sama bëgg nii. xasida yi dafa mel ni sama yaram sama yàpp yaram laa dagg. di leen jox wallaahi. kon ñun lu mu waggar xasaay yi doyul. xasaay yi waroo ko jàng. te doo am njàpp. ci bu dee da ngay fas yéene toog di jàng rek. boo toog sama classe di dara di taxaw. koy jàng te di woo penk. Sëñ Tuubaa nag. ndeysaan loo xam ne nii. moom mënu la koo defal. dëgg la. ci ndax da ngay gis koo xam ne nii lu xëy. du gont. ndeysaan. ci xasaay yi day nelaw ba mu naaj. mu jóg sang ba set. ndeysaan. di xëylu bu génnee loxoom balaa ñëw poos bi diis. wallaay. te boo demee amaana doo jàng xasaay boo xam ne sax na mat fukki minute. ci nit ñi di la gis. am ci yow cofeel. ndeysaan. Sëñ Tuubaa di yëkkat seen alal di la ko taral. ndeysaan. léegi nga xëy tey du ma dem fenn. moo lay woo ne la si bi dama laa gën a gis. lay laaj numéro bi ñuy dugal xaalis. ndeysaan. nga jox ko ko mu yónnee la ci xaalis bu bari. ndeysaan. nga xam ne loolu da nga naan lii moom. fan laa ko liggéey. waaw ndeysaan nga xam ne loolu da nga naan lii fan nga ko jëlee Serigne Alla ak buñ xoolee loolu war nañ koo gis ci yow ndax damay faral di wax naan képp koo xamante ni yaa ngi am koy roy ñii roy caaxaankat yi boo leen gisee di nga am ne diw mii lay roy waaye loolu maanaam mandarga la ndax si ndax bañ koy roy ci njaareem gannaaw bañ ko royee ba noppi ñëw wax ko sëriñ bi ne ko sàllaaw day danoo jaawale dañ ko tegoon saay-saay sëriñ ne leen sàllaaw niiroo gaa tax
niru gim niroog saay-saay gi moo waral ñu rey ko kon nit ku nekk li ngay jaay moo lay jaay te it ku la xool dégg sam njàng dina xam ni bàyyiwoo ci akasa lenn royin gaak karaw gaak lépp loolu da ci am solo ndax nit ki day roy nit ki Serigne Sam Mbaye day far di wax naan nit ki day roy nit ki ba di ko roy ci ni muy xàqandikoo ni muy tuflite sax ni da ko ci roy ñun ñii roy gu ñuy roy jëmmi Sëriñ Tuubaa ji mbaa roy gu ñuy roy jëmmi Sëriñ Muntaxa nga xam ne ndax ñun murit mooy ki nga xamante ni amul ci complexe dara mooy lan ni mu ko mën a waxee noonu la koy waxee muy Sëriñ Tuubaa amul complexe ndax moom lañ yaakaar fii moom lañ yaakaar faa waaye tey si tey jàng gi nga xamante ni bëri na say mbokk jàngkat yi ngay àndal di jàng ak jiw ni mu demee ban soññe ngay soñ sa digganteeg mbokk jàngkat lan nga ñu ci indil. waaw loolu mooy Cheikh Massamba ku nekk ci li nga war a nekk li nga war a war mooy daw ba ci yow mu ñëw nga war ca mu yóbbu la wér na ku nekk ci loo wërta nekk nag loo wërta war mooy ñëw ba ci yow nga war ko mu yóbbu la fa mu la bëgg a yóbbu waaye jàngkatu xasaayit bu jaar fi mu war a jaar sellal xasaayit yi di ko jàng nag ca kër ga te bañ koy jàng rek ci baas bi ndax xasaayit bu fekkee ne da ngaa mokkal ñetti xasaayit rek daal di dem foo dem jàng ko fa xaalis bi ñëw après mu jeex loolu moom la sëriñ bi naan ku ne ci man ngir ko meeg saayir si ma jox la yooyu sama baatin del si xasaayit nag kenn du ko dunde dañ koy dundal da nga cee war di dund boole kook di ko dundal boo jàngi xasaayit ci baas ba mu neex ñëpp bëgg boo demee ca kër ga nga la waaye del tëju ngir Sëñ Tuubaa di jàng xasaayit di ko def addi Sëñ Tuubaa ndax loolu bonus la ci yow bonus ñiy jaay crédit bu leen neexoon ñu jaay la noonu rek bàyyi la nga dem après boo amul xaalis noonu waaye léeg-léeg ngay jënd di jënd bañ kontaan ci yow nga jënd ñu dalil la loolu nag la ku ne ci man ngir kommeeg saayir si ma jox la yooya sama baatin del si boo dee jàng xasaayit ca kër ga boo génnee ci baas bi boo jàngee di nga am xaalis boo ko dee jàng ca kër ga boo génnee feneen fu dul baas ku la gis dana xam ne kii kat am na lu ne ci moom. wallaay ndeysaan. loolu mooy loolu lu wér la Serigne Alla Akassa ñoo ngi ñaan saa bu yàlla defal la tawféex ci xeetu njàngin yi ndax ci njàngum Akassa rek nga yem wala Alla moom am na yoo xayte ni ay bégoor fogale yoo xamante ni ay yëfi boppam la wala ci Akassa bi rek la yem. waaw noonu nag am nanu ay bakar fegg yoo xam ne. léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne day laaj yooyu ndax. loolu la ñuy wax médecin traditionnel la am na ci yoo xam ne. waaw léeg-léeg nga dem ci barab yoo xam ne comme barab bi nu daje woon barki démb. wér na il faut nga di ko fa kéeg yooyu. wér na njàngum awit léeg-léeg nu toog. yaram yi xaw a sonn nu toog njàngum aw ba mu baax. dëgg la waaw. waaye du tey it. ci biir njàngum Akassa mi am na yoo xam ne dañ ko cay def. ndeysaan waaw muy yoo xam ne nii moom. waaw kay. waaw tey jii kii seetaan Alla Akassa tey jii xam ni ki mu sopp di ko topp ku matale la. waaw matale nag buñ ko waxee yàlla rek mooy matale. waaye yàlla ay mbiram. dana ko jël def ko ci jëmmi doomu aadama. loolu mënut a ñàkk. dëgg la de. kon loolu du ñàkk ci xeet yooyu. nga béggal ci yenn soppe yi. ngir am na ñoo xamante ni ñoo ngi naan diw. maam Bamba woon naa te bulang Sëñ Tuubaa noonu nit waay na ko. ci yàlla. lii day loo xam ne. ndeysaan kenn mu ne su ko jeexal waaye kon. tubaarkàlla kon fii dina gën a sàkkandewu. wallaay ndeysaan sëñ yàlla fii kay sàkkandewu na ndax xam naa ni ñey teewlu ñoo ngi naan waa kii moom lu muy wax. waaye sëriñ bi moo toll ni mel. te it kenn ku ci nekk rek ak fa nga yëgee sëriñ bi. kenn ku ci nekk làkk bu ci nekk rek ma nga yëg sëriñ bi démb damaa toog ak koo xayte ni ndeysaan day soppe loolu nee na moo ngi woon dëkk bu sori sax Niger nee na fa la nekkoon nee na waaye ba mu ñëwee fii te nee na ba mu nekkee Niger danaan gis jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaye boobu xamul woon jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaw nee na xamul woon jëmmi Sëñ Tuubaa ji waaye ba mu ñëwee fii misaal ba mu doon gis ci Sëñ Tuubaa ba mu jàkkaarloog jëmm ju tedd ji muy Cheikh Abdou Karim Mbacke ci lay door a xam jëmmi Sëñ Tuubaa ji. la ilaha illallah. waaw nee na moom jàkkaarloog jëmmi Cheikh Abdou Khadir Sëñ Abdou Karim ci lay door a xam jëmmi Sëñ Tuubaa ji te yàlla na yàgg di gis jëmmi Cheikh Abdou Karim ndax jëmmi Sëñ Tuubaa lay gis si moom. ndax nee na da ko doon Sëñ Tuubaa da ko doon feeñoo nu ne
waaw moom jëmm jooju démb yàlla xam na loolu nee na jëmm ji sëñ Touba feeñoo na ko nu ne waaye ba mu ñëwee Sénégal fii lay door a xam jëmmi sëñ Touba te nee na boo gësul sëñ Touba dëgg-dëgg mënoo xam kuy jëmmi sëñ Touba waaye ni nga ko waxee ci sëñ Touba nga xamante ni façon làkk bu nekk làkk nañ ko kañ ci borom Touba wax nga ci pël soose bi séeréer bi angale bi naar bi indo bi ñëpp wax nañ jëme ci borom Touba waaye ki nga xamante ni pël la xoolal Daaru Muxti mbaa ci yéen Jolof nan melo woon ci meloy borom Touba nga xamante ni ñoom yegg nañ ci pël yi niñ doon rey ci dongoy borom daaru yi kenn xamu nu mu toll diggante daaru ba Jolof waaye dem nañ ba borom daaru al Muxti daa wax naan bëggatuma dégg ku naan na ma pël ba def man maam Ceroon na ma def pël ba rek laay ndeysaan moom borom daaru al Muxti nga xamante ni pël yi daan nañ faagaagal dongo borom daaru ci dong faat yu métti yoo xamante ni waaye fit ak jom ak ngor gi nekkoon ci borom daaru moo tax mu am Jolof li mu am tey ku dem ci yéen Jolof xam ne borom Touba liggéey na fa nga xamante ni soxna Faat Issa ñoo ngi ko denc ci yéen Jolof ci mbaaxum borom Touba ndax gannaaw ba mu ne borom Touba soxna Faat Issa sàkk woon ci bés bu faatu borom Touba tawu ko te ku ne xam ne borom Touba moo tawu soxna Faat Issa kon boo indee lii soññu waat la ci dongoy borom Touba yi ñu war a jàppaat jëmi borom Touba ji ñu war a kenn laaj jëmi borom Touba ji xam ni borom Touba mooy soytaas wallaahi te Cheikh Mountakha indi na solution bi wallaahi te firndeel na ko barki dem moo Njaay la 11 bii ñu génn bisu xasida gi wax naa ko dama naan vaccin yi ñun Cheikh Mountakha vaccin bi mu jox mooy xasida yi bam ñu ko duutee ca lañ tàggalikoo njàkkare xam nga sëñ Mountakha daa def loo xam ne bi nga ma ko laajee sama xol bi daa sedd ba tontuuma la ci dëgg la bisub xasaay bi ko sëñ Mountakha wootee bu fekkoon ne sëñ bi moom yéegut ne corona am na ba muy woote ñun waroon nanoo yëg ne corona am na barki sëñ Tuubaa ban bañ a wuyu ji wallaahi waaye ñun faale woon corona xamuñu si burul sëñ Tuubaa rek lañ bëgg wallaahi tey sëñ bi dong lañ bëgg ndeysaan ndax damay wax ne sëriñ bi moo neex ba dàq suukar barki sëriñ te dàq lem woy ko ci laa yor saa kër wallaay ndeysaan cey wallaay woy ko rek ci lañ yor suñu kër waaw loolu la nga xamante ni këram gi ak turam wi may nañu àdduna ak li ci biir waaye nag di ñaan saa borom yàlla doolu ñu defal tawfiix te yàggal fi Cheikh Mountakha Bassirou amiin barki sëñ Tuubaa yàggal fi Cheikh Mountakha Bassirou ci saayir ak ci baatin donc koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax ndax Allah ñun sëñ Tuubaa lañ bëgg rek te sëñ Tuubaa lañ yaakaar sëñ Touba mi nga xamante ni mooy bàyyi Serigne Saliou waaw di bàyyi Alaaji Fallu sama waaja xam naa ni sunu waa jooju noonu guwaari si ñoo ngi ñuy xamal ni li des ci waxtu wi yegg na ci cate ba àgg ci loolu waaye lu dul doy lu ci waay am rek day daal di doy wallaay dëgg la wallaay te it lu duuf ci nag li xajandoowul ci cin li xajandoo ci waayu kon dag ñuy may ci ki nga xamante ni buñ amee jàmm moo ñu jàmmal ba ñu wax ket-ket moom moo ñu tippoo muy Serigne Salih borom njurul di ñaan saa borom yàlla yàggal fii taawam ju taawu yoon wi muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawfeex yàggal fi suñu wasila ki nga xam ne moom lañ yaakaar àdduna ak alaxira muy Cheikh Modou Mamoud Bousso imaamu Touba di ko ñaan fan wu gudd lool te ànd ak wéram xam naa ni kaddu yooyu dañu tëjee nga béggal Serigne Saliou ñu wàcce foofu suñuy kaddu ba beneen jotaay ndax yow suñu jotaay xajul ci benn émission te di nga dikkaat nag incha allahu taala ndax ñoo ngi waaj 18 safar te plateau yu am solo yoo xamante ni spécial màggal kese mooy li ko waral jëm ci bisu borom Tuubaa gi ndax lim ne ijaa ruju ila xawmi sahadatana wal takfina yowmal jami xalqi neeraana ay ca bàyyi Sëriñ Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké borom jannatul maxwa Sëriñ Saliou Mbacké waaw borom ngot de dur na ngot ca nooneenu góor mu taaj ñu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur Sëriñ Saliou Mbacké waaw borom ngot de dur na ngot ca nooneenu góor mu taaj ñu ceeb teg ca ay ngot nan ca lekk ba suur adduna yaari ku koy am dang fi def lu nu xam mooy xel akum koom ku am xel kom ma jug di ko déer Sëriñ Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké te am xelay xelu ci ndaw di dàq lu baax ba jot ko ngëp ko te bañ koo sànni baax a ko wóor Cheikh Saliou Mbacké koo xam ne kii lu masa bay
jox ko léppi magam du denc ngir fàgg dunya naa gindeeti ñu reer Cheikh Moustapha Cheikh Fadal Cheikh Abdoul Ahad Cheikh Abdou Khadar de lu mu bay jox na leen ku bu wóor ba dund daa jafe ko day tegee su ko bët la daale ba lépp lu mu am yàlla mii sunu buur Serigne Saliou Mbacké daan joxe ay saxam te sax mi sax ca booba yombul cere daa am ju ñuy sofendoor wa aqiroo la xardan yow tegal asanan Serigne Saliou Mbacké yoon wi la jaaroon démb tey ca la jaar Serigne Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké moro dewul te deful woon ñii ko jiitu ju daala nga diine ba am permem ba doon ca safoor Cheikh Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké kuy emprunté wu day dend ak safoor ca kanam buy wiire muy xool na muy def népp féete ko boor Serigne Saliou Mbacké noppalu loon te noppal gaayu noppalu yi Cheikh Saliou Mbacké amul saal bu muy feexloo ko evitaraar Cheikh Saliou Mbacké mënatuma jekki te ne ku may jooy Cheikh Saliou Mbacké tey àdduna yaa kama ñooy Serigne Saliou Mbacké waaju ko gisoon gisu xol mu gis la koo mën a tee gisid lu tax nga faale ko Cheikh Saliou Mbacké àdduna doo wéet ku yebu kon tiit te bañatee faat waxtu way na Cheikh Saliou Mbacké moom daji comme sax mënee su koo wax Mbacké danoo nax romb nu way na fa góor ña daan jaar romb na faak taare xut na ci seen biir ba jàll dem na Serigne Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Mbacké Xelkom Cheikh Mbacké Xelkom Saliou Xelkom donga bu leen lum Cheikh Mbacké ñëw na Serigne Saliou Mbacké kii di Serigne Cheikh yàlla nay mbiram ba mu nuru maam Cheikh Bamba Amina Cheikh Saliou Mbacké Cheikh Saliou Mbacké nuuxin ma dundoon junni bu tooloon Adama sancoon adduna way na Cheikh Saliou Mbacké kuy dooru doorulu kuy jooru joorulu kuy daanu daanul kuy jooru joorulu kuy joorit xaacul Cheikh Saliou Mbacké dem na borom jannatul maxwa Serigne Saliou Mbacké borom jannatul maxwa kuy dooru doorulu kuy daanu daanul kuy jooyit xaacul jooy dëgg jot na Cheikh Saliou Mbacké Serigne Saliou Mbacké alhamdulillah na ngeen sant borom aras mi leen tabal ci ngiram mi ba ngeen gis ko mu gis leen ngeen di dox alhamdulillah na ngeen sant borom aras mi leen tabal ci ngiram mi ba ngeen gis ko mu gis leen ngeen di wax Serigne Saliou Mbacké borom jannatul maxwa moo di Serigne Touba demam gu jiitu gaa ngi ne alal ba jam fi ne bërëb di nit fan ciw tam xaril laata yëpp ne xalaat góor ñu jigéen ñi daw ba xax Serigne Saliou Mbacké xol yëpp a génn na waraat Baye Saliou xol yëpp a génn na waraat ndax ku nekk ne gërëm na xam keroog ma ne xureer ndax yàlla dootuma toro Serigne Saliou Mbacké du tëdd guddi du nelaw defal ko borom télévision bi Kifne TV yàlla na bokk ci télé yi ne ca kanam barke fasaay Sëñ Tuubaa yi ndax lii rek moo am solo waxtaane Sëñ Tuubaa waxtaane yonent bi mbaax ak sunu borom gi yërmande ji mu am ci noonu jànkatu xasaay di ngay dalal fii maa ngi ñaan ku fi tàbbi rek ci barab bi yàlla na doon sag yëkkatiku ba faw yàlla na nga ci jiitu barke xasaay Sëñ Tuubaa defal na ko defal ko bépp jël defal ko ñëpp di ñaanal adduna bi ak sa xol yëpp tooy nan ñoo ngi ñaan sa borom yàlla defal la tawfeex fépp ñuy dégg wéré kan yàlla nañ dafa dégg dara jee xasida yi ndeysaan ñoo ngi baaxee numéro bi képp koo xëyte ni am nga yéene jokkoo ko Sëñ Alla Akassa mi numéro bi waaw 76 134 09 03 waaw mooy numéro Alla Akassa kon bu ko defee noo ngi dolli di santaat bu baax a baax ki nga xamante ni tey jii moo doon sunu invité muy Alla Akassa mu njàng fi njàng mu am solo bi ñaan saa borom yàlla dafa ñu tawfeex gis ngeen jox nañ leen numéro bi nga xayte ni képp koo xamante ni am nga yéene jot ko ngir sëriñ bi
boo ko jotee incha allahu taala lépp loo bëgg ci moom da nga ko am ngir sëriñ bi. mu mel ni numéro yooyu ngeen di gis muy daw ci suuf saa su ne moom la ñuy àndal ci sunu émission bi tax mu jag muy sëriñ Mouhamadou Moustapha Ngom ñaan saa borom yàlla defal ko tawféex. saabu yooyu ngeen di gis it muy saabu sant naa képp koo xamante ni jàngoro bu nekk ci yow la moo xam ñu liggéey la moo xam lépp loo xam ne moo ngi sa kaw sa yaram te bokku ci incha allahu taala boo jokk ak moom ci kattanu yàlla sa aajo dina faju ak képp koo xamante ni yaa ngi ci yoon bëgg a xam sa yoon dana neex mbaa dana naqari incha allahu taala yàlla saa borom dimbali na ko ci loolee te it lépp moo ngi ko jëmee ci yonent bi alayhi salaam lépp moo ngi ko jëmee ci alxuraan ak sunna ñaan saa borom yàlla defal ko tawféex saa su ne ñoom moom la ñuy àndal suñu émission bi di Bamba fépp di ko ñaan saa borom yàlla defal ko tawféex di ziare mboolem seen waa diaspora bi di jël nuyoo bi di ko teg suñu xarit suñu soppe Serigne Saliou Der mi nga xam ne soppee jànkatu xasaayit yëpp la di ko ñaan saa borom yàlla defal ko tawféex defal ko saxaadatu daare nii Serigne Saliou bi nga xamante ni sëñ Yàlla ak saa moo ko doon yëkkati ñoo ngi koy jagleel Serigne Saliou Der te Touba Italie Serigne Bachir Touba Amérique ñoo ngi lay ziare di la ñaan saa borom yàlla defal la tawféex taalibe Serigne Amsa borom Jaalibatu Maraaxib di nuyu mboolem seen waa diaspora bi buñ tuddee rek dañ dul matali di ziare suñu waajur wu tedd yaa aji Falilu ñoo ngi koy nuyu di ko ziare soxna yaa aja Faatu diwaanu Ndar ñoo ngi koy nuyu soxna aja Nene diwaanu Italie ñoo ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di ñaan saa borom yàlla defal ñu tawféex di nuyu mboolem seen soppe Serigne Massamba Ngom Bichiri ñaan saa borom yàlla defal leen tawféex defal leen saxaadatu daare nii defal leen tawféex ju ànd ak mucc ju ànd ak saxaadatu daare nii barke Cheikh na Ahmadul Khadim